auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waaye mën a nekk ñëw leen di jaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéewal gu yaatu defar àddina ak àlaxira rawatina nag yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaahu. Daaru Salaam Sifaahu dana seet bu la seetale wax la sa sarax wala wax la sa cangaay foo ma dem defe ji ko fa nga dem defe ji ko fa. lii nag dafa jëm ci wàllu ubbeeku bu am solo. cuuraay lay doon da nga koy suuroo rek, waaye nag am na ay yoon yu bëree bëri. fii Jiidaha moom dafa yéeme, rawaanam mooy yéeme ci boppam. fii Jiidaha lépp nga ca, dana toj liggéey, dana dindi cat, dana ubbi doomu aadama. kon fi muy dox bari na. bii nag day dox ci wàllu ubbeeku lool. nii nag lay demee, da ngay wut 111 xobi siddéem. gis ngeen ko, lii mooy xobi siddéem, xobu déem la déem. da nga ci dem nga wax bisimilah rahmaani rahim, jàng faatiha ba mu jeex, nga ne ko naam ñas, dagg ca 111 xob. boo liggéey ba sa kër nga toog wut sa big fóotul mi ngi nii. xob bu nekk nga bind ci lii fii Jiidaha nga bind ci xob wa ba 111 yëpp mat. boo paree nag nga dem wut cuuraayu libaanu sakar. koo ne jaay ma ko ci yàggati cuuraay yi ñu jaay la ko. wut nga libaanu sakar, nga dem wutaat sébritus giléem, moom nga cee boole. boo wutee sébritus giléem nga boole ko moom, dëbb ko boo fekk xob yi nag day wow, danga koy weer ba mu wow. boo ji bindee fii Jiidaha ni ci tooy tooy bi, danga koy teg fenn ba mu wow, nga compter ko ba mu mën nag 111. nga boole ko cuuraayu libaan ba ak sébritu giléem ba, dëbb ko ba mu nooy nepp, ba jaxasoo lépp jaxasoo nooy nepp. nga wut sa pot def ca. saa boo xëyee bala nga génn nga wut sa ànd comp def ca suuroo. lu baax la ci ubbikaay doomu aadama. lii moom lu yéeme sax la wàll ci wàllu ubbikaay, lu ci am solo la daal. ubbi day ubbi doomu aadama. ku tëju boo ko defee suñu borom mën na laa ubbi. tëju nag dafa bari yu koy def. liggéey bu yàgg dana ko def ci nit, cat dana ko def, rab dana ko def di la yàqal. ñett yooyu yëpp loo koy def. waaye rek bu lu ci mën doon, bu tëju ko jàllee nga def lii daal. bu tëju ko jàllee laa bëgg a wax, nga def lii ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala da nga ubbeeku. tëju nag koo dema mën ngay bind wa in yaakaar ba nag faatee di ko sangoo, baax na ci lool. wala ko xam cat xeet yooyu yëpp baax na ci. kii tamit bu la neexee da nga koy wut fii Jiidaha bi nii, nga bind ko ci 111 xobi si dem nii. da ngay wutaat beneen fooy, nga bind ko ca fooy ba 111. boo paree nga wut tuuti sunguf meew nga boole ci, nga def ko siwo. kooku càngat lay doon, da nga koy sango. waaye boo sango par tamit da ngay wirdu fii Jiidaha 111. kooku tamit lu baax la ci wàllu am la, lu baax la tamit ci wàllu ubbeekaay. boobu da ngay wut 111 xobi si dem, nga bind ci bu ne fii Jiidaha comme nii. nga bind wutaat beneen fooy bu blanc bu weex, nga bindaat fii Jiidaha 111. boo paree nag da ngay dem nga def ko ci siwo. xob yaag la nga bindoon ci fooy bu lépp ngay boole def ko ci siwo sangukaay ndox. da nga koy sango juróom-ñaari fan nag. mën na ëpp loolu sax bu la neexee, mën nga ko sangal bu yàgg sax, mën naa dem 1 mois. waaye nag heure boo sangoo daal da ngay wérdu fii Jiidaha 111. kooku tamit dana yombal wàllu am-am. lu ci baax la moom it. kon ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm. kon li ma njëkk a wax ma leeralal ko rek. fii Jiidaha ngay bind ci 111 xobi siddéem. xobi siddéem 111 xobu nekk bind ci fii Jiidaha. ba pare nga dem wut cuuraayu libaan ak sébritus giléem. moom boo demee jaaykat garab yi dañ la ko jaay sébritus giléem. nga boole ñoom ñetti ñooñu wala ba mu nooy, fekk xobi siddéem yi wow na. ba pare da nga ko def sa pot rek, heure boo xëyee bala nga xëy nga comp ci cuuroo. lu baax la ci wàllu ubbeekaay te lu ci gaaw la tamit nag. kon ñëw leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.